alhamdulillahi alkarim silminan wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bihi ila yawmi ddin. ixwat al islam, ixwat al iradati, ashab al maali, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootu soxna Jaara Buso, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu Cheikh Moussa Mbacké, nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha Xaadimu Rasuul mi fi teewal waajur yu baax yi, teewal ci boppam itam. di siyaare bu baax soxna maam Jaara Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mountakha, di nuyu bokkam yi mu bokkal bis bi, bokk yam ak ñoom képp ci soxna si ñu soxna Soxna Mbacké moom sëriñ Xaadim Awa Ba ak njabootu sëñ Tuubaa gi fi nekk ak kilifa yëpp. moom fas yéene liggéeyal yàlla ak nangoo sonn ci lu baax lu am njëriñ. waxtaan wi du gudd, dañuy fas yéene fàttali tuuti rek jëmm ju tedd jooju nga xam ni mooy soxna Jaaratullaahi radiyallaahu anhaa di ndey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waxtaane maam Jaara mooy waxtaane lislaam ni ko soxna si waxe léegi, mooy waxtaane lu baax. doomu aadama lu mu màgg-màgg lu mu tedd tedd bu ñu ko dul waxtaane day mujj ak dundam mel ni leen ak lu te li nit ku bëgg lu baax mën a jàng ci jëmmi nit, roy ko mënu koo jàng ci ab téere. li nit mën a defaroo ci ku ñu xam, ku meloon nangam nga xam ko roy ko, loolu mënu su koo jàng ci ab téere. roy moo gën a gaaw ci defar doomu aadama. loolu moo tax suñu borom yi laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun defal na leen ci Muhammad ay royukaay yu rafet. te jëpp doomu aadama ki muy roy, ki nga bëgg a roy, ki nga bëgg a mel ni moom, al muqtada bi ngeen koy wax, ab idole, ab modèle, ab exemple, ki nga bëgg a roy dafay am lu ko liyee ak moom, lu ko lëkkale ak moom. sunu réew mii bari na lool ñu def waxtaane soxna yu baax, jigéen yu baax, jigéen yu tedd, waaye jigéen ji gën a gaaw ci defar ab sénégalaise mooy soxna Jaara. ndax danoo bokk ak moom ay croyance, bokk ak moom ay coutume, bokk ak moom ay saqaafaat ak aadaat, bokk ak moom réew muy sunu maam nga xam ne du ay nit ak lu. jigéen yu baax bari nañ lool ba yàlla bindee góor bu baax rek la tàmbalee bind jigéen yu baax. waaye nag bu ñu la doon waxtaanee ci jigéen yoo xam ne ji bokku leen am réew, bokku leen ay aadaat, ay siècle yu bari, mënoo xam sax Tuubaa meelam nekk, kooku nga defaru ci dana jafe lool. waaye bu ñu la nee soxna Jaara nga xam ne dëgg la, lu am la, du ay lépp ak kulub, nekkul lu légendaire. soxna Jaara sunu réew mi rek moo ko juddulu. nga mën a gis jëmm ni soxna maam Bousso Mbacké mii kat, soxna maam Jaara mii kat, Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ko jur, Seydil Bachir mi ko jur, sëñ Tuubaa ko jur, maam Jaara ko jur. mu wóor la ne mën ngaa teg sa bët ci lu bokk ci maam Jaara. ci at yu néew ci ginnaaw rek daa nga gis sëtu maam Jaara koo xam ne kii maam Jaara jur sëñ Tuubaa mu jur ko, nga mën a jàkkaarloo moom ku mel ni sëñ Saalihu, ku mel ni sëñ Abdou Xafoor. maam Jaara moomu boo jóge woon fii ni damaa bëgg gis lu bokk ci moom balaa jot ki bee so, da nga mën a naan ci ndox moo xam ne mi cib teenam la bàyyi koo, ndox ma ba tey teen ba yàquwul, ndox ma soppikuwul, nga xam ne teen bii ci la maam Jaara daan root di ci naan naa ci moom ndox. loolu mënoo koo am ci benn soxna ci àdduna. ci maam Jaara rek nga mën a am, mën a xam ni soxna sii may dégg kat darixaama ngi, rawduuma ngi nii, ab dëkkama ngi, ak njërtama ngi nii. kon ci maam Jaara rek lañ mën a defaloo lépp lu nu soxla ci àdduna ci lu war a mën a defar société bi mi ngi ci soxna Jaara. ab jullit la, jigéen la, ab sénégalaise la, di sunu maam, di sunu mbokk, nu bokk nu ñëpp. kon fonkaat ko baax na lool. soxna Jaara rek Sénégal gii la gane àdduna, ci Jolof gii
ay bokkam nag gollare lañ jóge ci Fuuta muy doomi ma Bousso Awa Mbaye ñu naan ko Mouhamadou Bousso di doomi ma tabara di doomi Ali diggante baayam ak Seyduna Hasan ibnu Fatimatu bintu Moustapha ñaar fukki maam ak juróom-ñett moo fi dox moo tax Serigne Touba daada wax ni moom shérif la umman wa aba shérif la ci ndeyam ak ci baayam sharaf googu sax shérif gi mi ngi gën a jige ci wetu soxna jaara gën a jamono suñuy nopp atum 1833 ci kanamu ñaari waajuram muy sëñ ma Bousso Awa Mbaye moom ma wax léegi ak soxna Asta Waalo Mbakke mi nga xam ne mooy yaayam Mbakke ak Mbusoobe yàgg nañoo ànd yàgg nañoo booloo yàgg nañoo jaxasoo am lu baax soxna jaara ndeyam Mbakke la sant waaye sëñ Tuubaa doomam ji baayam ndeyam Bousso la sant soxna si feeñ ci kanamu ay waajuram yàlla may ko ndey ju baax ndey ju sell ndey joo xam ne ji ci ronam la soxna si màggee fi la toqee mu géreel ko boppam ndax ku ne xam na ne al ummu hiya al madrasatul ula ndey mooy école bu njëkk la maman c'est la première école doom même doom ju góor sax bala cee baay bee jot dana fekk ndeyam def ci lu baax wala mu am ci lu mu ci war a soppi ndax li ñuy wax tarbiyatul walad ndey moo koy def ci doom ndey may wax doomam bul dugal sa càmmoñ bi lekkeel sa ndijoor bi nuyool sa ndijoor bi sumil sa dàll yi fompal sa bakkan bi yemal ci sa kanam loolu nga xam ne mooy tarbiyatul walad même doom ju góor sax ndey ko war a def ci moom waxuma la ak doom bu jigéen soxna Asta Waalo Mbàkke ndey maam jaara doonoon spendal mën gën tubéy jàngalekat la woon soxna si ndeyam yar ko yar bu rafet yarub diine yarub mbañum rus soxna si nii ñu koy misaale ci statut yi ak dessin yi melul noonu soxna jaara jigéen ju amoon laf la ju am kàttan la ju am taar ju am daraja jigéen la woon joo xam ni dafa farlu woon waaye dafa bari woon kersa taar bu am valeur la amoon ndax taar bu ànd ak pudeur ànd ak kersa soxna si bi muy tuuti suñuy nopp ñi mu maasee ndooloon ñépp fi gone gu jigéen war a toll di fo ak gas paxiwel ak ànd ak ay moromam di fo ak an yi foofu la ko ndeyam téye xañ ko jot taxawu ko taxawuwaay bu rafet mu teel a jàng alxuraan teel koo mokkal teel koo bind teel a jàng xam-xam soxna Jaara bi ñu am fukki at ak ñeent lépp luy xam-xamu diine peeg na ko sóobu yoonu jaamu yàlla di jaamu yàlla bu rafet di julli di woor di naafila am ay teggin yaay ni tam jàngal ko liggéeyu jigéen ba lépp lu mu war a mën mu mën ko wante xam ngeen ni jigéen ak nu mu mën a toll du ëpp mukk dem kër liggéey bu baax ndax yàlla fay ko Sëriñ Tuubaa nee na ngeen xam ne yéen jigéen ñi jihaar ci jigéen mooy am borom kër bu baax sëy bu baax ba yàlla may ko lu baax fal taalami anna jihaada niswati fi taati al azwaaji dunil midati moo tax bi mu matee dem kër suñu nopp ñu dugal ko ci liggéey boobu waaye boole koog mbokkam moo xam ni mel na ni baayam ci jikko ak doxin ak waxin ak jëfin loolu moo tax soxna jaara am réussite bii mu réussir bokk na ci li ñu war a jàng ci soxna jaara muy éducation matrimoniale loolu suñu réew mii dañ cee échec bu baax a baax a baax a baax soxna jaara ndeyam ju baax ji baayam bu baax bii yaram bu rafet bii xam-xamam bii soo fekkonte ni ay waajuram jaayoon nañ ko lam du ya ca Fuuta wala almaami ya wala conquérant ya wala buur ya wala borom alal ya kon du doon ndey xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye dañ koo defar ba mu jekk defar ko ba mu jekk ñu jox ko koo xam ne kii am na yàlla te ku ko liggéeyal am yàlla loolu boobu relation matrimoniale moo tax soxna si mën a am doom ju mel ni sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi ko yoroon ni yaayam la ndax boo nee maam Jaara Buso ni maam Asta Waalo Ahmadu Soxna Buso maam Maaram ni sëñ Mor Anta Sali maam Balla Aysa maam Maaram soxna si kii ko yàlla boole loon ni jaayee ma ndax càmmiñal ndeye ma mu dem fa waaye soxna si
li ñuy jàng ci moom mooy jom. Sëriñ Tuubaa nee na du ma ràmm ku ñàkk jom du ma jëriñ ku amul pastéef. soxna si lii jom rek la, ku amul jom du am yàlla, ku amul jom du am lu baax. soxna si dafa am jom, ndax bi nga xamee dara di su lu dul mu war a dem Mbàkke Bawol ga mu tàmbalee liggéeyu kër sëñ Bousso bi mbokkal ndey ak bàyyi muy càmmiñam di magam moo ko wax baat boo xam ni baat bu diis la ci moom ca mbooloo ma. dañu ko Mariama Bousso mu ni ko Bousso Bari mu ni ko yaa ngi def la sa bàjjan yi daan def, yaa ngi def la sa bàyyi sa ndey daan def, yaa ngi def la sa càmmiñ ya daan def. càmmiñ loo am xare na, bàjjan boo am fa mu doon sëyee fa la des. yaa ngi dem ci kër gi ngay liggéey ji, te jigéen buy sëy day xare ji xasal, asgor buy xare ji day xas. xas mooy dinaa def nangam. bu jëkkoon buñ dee xas da ngay jam xeej bi ci mbooloo mi ñu way la nga ne mën a diw moom diw bu subaa ci xare bi dinaa def nangam. la nga wax ñàkk koo def dee la koy gënal. wala ci soxla si may sëñ bu soobee ni ko maam Jaara xasal ana fii nga jëm tey muy ko sëñ Mbakke Mor Sali muy sa nijaay di sa mbokk nga di fa jëm di fa fekk soxna Anta Njaay Mbakke sa mbokk loo fay def. soxna Jaara kàddu googu mel ni xeejub dëgg lañ ko jàpp ci xol mu jóg yeesal njàppam ubbi ab téere dal ci laayee maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulillahi wa xaatimi nabiina. mu ni sëñ bu soobee laaye ji ma dal de dellu na saxal ni ab nubuwatu jeex na, benn yonent dootu wàcc ginnaaw muhammadu rasulullahi. waaye su fekkonte ne yonent ak yonent desoon na ci kutubu samaawiya yi kon su ma fa yàlla mayee doom yonent lay doon. waaye nag yonent jeex na, waaye incha allah yàlla miy maye de su fekkee may na ma fa doom ku dégg rasulullahi da nga ko dégg. loolu la soxna Jaara xas. ndax loolu daf ko wax ba noppi sànni ko, ndax loolu daf ko wax ba noppi fàtte ko, déedéet daf koo wax bi mu def ko jëm teg ko ci kanamam, wax bi di ko motiver di ko yendoo di ko fanaanoo denc ko ci gën sori ci biir xolam. loolu moo tax yàlla fay na ko ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. waykat yi dafa wax ni ab liggéey may Maam Mor Jaara yéene jaay Bamba. su fekkee liggéeyub soxna Jaara mooy soxna Jaara mooy Maam Mor Jaara kon nga xam ne ku mel ni Maam Mor Jaara jigéen dootu ko jur, ndax moom liggéey li mu liggéey jigéen dootu ko def. Maam Mor Jaara moom la yàlla dogal ci moom muy magi Sëriñ Tuubaa, bokk ak moom ndey bokk ak moom bàyyi mag ko dolli ci. te Maam Mor Jaara yërmande la ci mbooleem ku yaakaar Sëriñ Tuubaa, yërmande yàlla la yàlla jaarale ci moom. ndax kat maam Cheikh Anta ak Sëriñ Afe dañoo bokk ndey ak bàyyi, sëñ Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro dañoo bokk ndey ak bàyyi. Cheikh Ibra Faati amoon na ku mbokkal ndey ak bàyyi koo xam ne kii kookaa ko mag dafa teel a dem. su fekkoonte ni sëñ Touba ak sëñ Mor Jaara dañoo bokkoon ndey ak bàyyi te Maam Mor Jaara mbirum yàlla mi cërum yàlla bii wàcc ci Maam Mor Jaara sëñ Touba wëlbati ku topp ko, loolu du doon muhaal du doon lu jomb. kon kenn ku nekk ci ñoom ñooy da nga toppi magam. waaye cërub yàlla bi wàcc gi mu wàcc ci sëñ Touba, Maam Mor Jaara di magam, jàng ni moom ñu bokk jenn ndey bokk benn bàyyi bokk lu ñu xam. sëñ Touba yàlla jiital ko, Maam Mor Jaara wàññi ko jaayanteeg moom bokk yi topp ci moom liggéeyal ko, loolu moo yombal ñam bokkal ñëpp wala ko def ñoom. loolu lu mat a sant maam yàlla ci dogal bii mu dogal ci Maam Mor Jaara. sëñ Touba ndeyam jooju boo xoolee fa mu ganee adduna muy Maam Jaara ak fee mu tëdd da ngay xam ni soxna si musta am benn bëccëg bu neex ci adduna. Jolof la ganee adduna, Mbàkke Bawol la tàmbalee liggéeyu jigéen, fa la tàbbee ci kër gu muy jaamoo yàlla këru liggéey. fa la taaw ba ganee adduna Maam Mor Jaara, fa la sëñ Touba ganee adduna. waaye diir bu gàtt la jóge Mbàkke Bawol dem Xuru Mbàkke googu la yàgg. bari na lu ñu lay nettali ci lu mu jëfewu ko Poroxaan, Xuru Mbàkke la ko jëfe. daf di nitu yàlla fa mu mujj mooy ëpp doole. waaye Xuru Mbàkke googu sàkket la ngay dégg yenn boppam ca teen baag wëgg jur gaag xont donga yaag loolu lépp Xuru Mbàkke la ko doon def. moo tax asaarab yaa nga fa, jeexitam yaa nga fa. doomam jëmum topp ci sëñ Tuubaa di rakkam di sëñ Habibullaahi dari bàmmeeram a nga foofa ca Xuru Mbàkke. Maam Mor Jaara musta noppalu du guddi du bëccëg, boole jaamu yàlla ak liggéeyal borom këram ak liggéeyal yàlla ci njabootu maam Mor Anta Sali gépp
Cheikh Mouhamadul Bachir sa maam mi nga xam ni sëñ Touba ko jur yar ko encyclopédie bi mu bind ci sëñ Touba muy téere bu mag boo xam ne bi 515 pages la wax na ca ni wa kaanatil waalidatu jaaratullahi maryamu radiyallahu anha saalihatan te ak saalih kat yombul saalihiina du ku dul def bàkkaar saalihiina mooy ku mustama yàlla cim xelam moo tax ak saalih yombul sëñ Touba nee na sëñ Basiiru Mbàkke samaam nee na soxna jaara saalih la afifatan da yéenatan kasiratu salaati wa salmi wa sadaqati nee na jigéen du fegu la woon jigéen du sàmm la woon jigéen du mbañum rus la woon moo xam ne nii kenn mus sa am foo ko mas a jaare kasiratu salaati wa sawmi wa sadaqati bari lool lu muy woor bari lool lu muy julli guddi bari lool lu muy naafila bari lool lu muy sarax nee na xaayimatun bi waajibaati diiniha dafa xamoon diineem xamoon boromam xanaa xamul ni soxna jaara li mu daj ci àdduna ku xamul yàlla doo ko man ku yàlla gëralul doo ko man ku xamul ni yàlla am na doo ko yàlla la jëkk xam ak am lu baax li muy jar Sëriñ Tubaa nee na falaa yunaalu azizun mu'talun xasanun illaa bi tarkina fi sirraayixin xasani Sëriñ Tubaa nee na cëy li mu am cëy li mu daj rek koy maye waaye kenn du jaaxaan ci fa nga nekk di gis sa neex di def la neex di am la di wax def la neex am la neex Sëriñ Tubaa nee na lu ma yàlla ma sa may man Ahmadou Bamba loola cib dënn la ma dal wala cib jë waaye yàlla bu suma fekk ci kaw lal may baddaaju mu may ma dara mbaa ma suma fekk may ci bëkk sax mu may ma dara lu ma yàlla ma sa may rek cib coono la ma fekk loolu rek dal soxna jaara bari na dañ koy nettalil boo ko dee dégg léegi dangay mel ni léeb ak lu preuve dañu mel ni ay exagération la te léppay dëgg ndax yàlla bu la naree dimbali dalay xiir ci lu jafe loo xam ni kenn du ko man soxna jaara bu ma saana dem ci teen mësula xaar jigéen ju koy yen bu duyee ba noppi mooy jaju ndab la yen ko boppam soxna jaara dafa amoon ay matuwaayam dafa pare woon gis ngeen ni jigéen ju sàggan dëgg da nga koy xam sax ci biir néegu sëyam bépp jigéen bu naan dama abal ma bale fee del kee mu abal ma tabe nee sa tante mu abal ma xeeru nee sa kàtta mu abal ma am na jigéen sax ñuy ñaan xorom nga xam ni ku am juróomi dërëm am xorom billaahi am na jigéen ñuy ñaan xorom demal kee may ma xorom demal sa tante mu abal ma bale xam nga ne kooku amul pëstéef soxna jaara dara loo xam ne te booba lépp lu nit def ci matériel booba machine du def dara booba lu jigéen def ci loxoom la ko def waaye mës sa abbi dara te lu ma sa ab itam ñépp a ko bokk lu yàqu mu wutaat lu réer mu wutaat mu sa ni ana sama nangam ja ku ma sa nekkal lu mu am yéen a ko bokk te musu laaj dara kooku nit ku jàmm la woon nit ku xamoon ne dafa war a am lu baax la soxna jaara bi yàlla suñ borom dogalee borom te moom bokk na ci jikkoom dafa amoon yitte xam nga yitte mooy maye lépp yitte mooy maye lépp dafa amoon yitte ci sëñ Mor Anta Sali bëtam mosu koo tegg ci sëñ Mor Anta Sali waxtu wu nekk mi ngi koy fooglu di xool lu mu war a bëgg di xool ci lu mu war a nekk loolu moo tax ba sàkket wa daanoo ngelaw li daane ko sëñ Mor jóg di takkaat sàkket bi mel ni kuy xool ku ko téyel dafa geesul xam ni sëñ bi am na lu mu soxla mu ne ko naa dafa benn da ngaa soxla ndaw loo yónni wala da ngaa am loo soxla mu ne ko déedéet sax damaa bëggoon rek ku ma téyel sàkket bi ma takkaat ko mu ne ko loolu de mbàkki mën naa ko mus sa xeet ci lu baax dara man yu diis yi mus sa tax mu teggil boppam mukk moom soxna jaara yu woyof fii xam nga am na ñoo xam ne ñii buñ mënee lu diis rek teggil seen bopp lu woyof mus sa teggil boppam dara lu woyof mus sa xeet benn tuyaab mu ne ko mbàkke mën naa loolu mën naa la ko téyel ak dem bindoo dal di jóg mu ne ko kon téyel ma nii mu téyel ko sàkket wa teg ca ñaari loxoom yi tedd yi di ko nekk muy wuti lu mu ko takke ngeleen la jógaat xiin wa sàqiwaat tàmbalee taw sëñ Mor teggee dafa moom dem na néegam defee nañ soxna si dem na yàlla nattu soxna si muy taw ci kawam minal xurubi ilal fajri ca bajant bi soba ca fajar xiin wi ak ngelaw li ak sedd bi dënnu yi lépp ci kawam waaye raful fa mu teg loxo bi daful taw bi di sotti ko ci kawam ak melax yi ak sedd bi ak dënnu yi ba jant bi so ba guddi gi tàbbi ba xaaju guddi lépp di taw ba asamaan set daanaka fajar bu tàmbalee lecc leccal sëñ Mor génn di waajal fajar si ba tey sax mi ngi lecc leccal mu daal di dox seet luy niru doomu aadama mu dem ba jub ko ni ana kii
mu ne ko man la Mbàkke. yow man mu ne ko Mariyaamu bintu Ahmadul Musoobe. mu ne ko ana looy def fii da nga ni mu ne ko Mbàkke déglu sa digal rek. mu ne ko lan ndigal mu ne ko yaa ma noon téyel de te néewoo ma bàyyil man de yaa ma noon téyel fii Balla Issa te néewoo ma bàyyil néewoo ko ma rek bàyyil. mu ne ko taw bi fi mu la fekk mu ne ko fii ma taxaw sedd bi ak dox yi mu ne ko fii rek ma taxaw Mbàkke di la nekk boole koog jàmm ak na ko yàlla bi kaana zaata husnin wa jamaalin moo dàqoon rebu dex li yàlla bi lépp maam jaar bu soo ci dàq yàlla buy téeral jigéen da koy may taar bu ànd ak kersa yàlla buy téeral góor da koy may xam-xam bu am njëriñ fa xara saa'ixan sëñ Mor daa daanu ci suuf dafa daanu dafa mel ni dañ ko dafa miir ba mu demee ba dellu si xiqi dañu ko Mariama Bousso nga di fii nga fanaan ngir sama kàddu ga ma la doon téyel ma lii mu ne ko waaw Mbàkke maa ngi fii rek di xamoon naa yàgg rek dama fekk mu ne ko ni ko xaw ma dox yi la dal biig nu mu toll de xaw ma nu mu toll yàllaa ko xam waaye mën naa laa waatal ni day limu dox yi dal ci sa kaw biig ba tey lim bu di toll ci ay góor danañ topp Ahmadou sa doom ji bu leen doxañoon géej danañ ko xuus ba jàll wala ñu xuus wala ko ba jeex waaye duñ dellu ginnaaw xaw ma dox yi la dal nu mu toll de waaye li mu bindee fi ñu toll danañ topp Ahmadou sa doom ji bu leen doxañoon sawara danañ ca xuus di lakk ba jeex wala ñu xuus sa ba jàll waaye duñ daw moo tax loolee soñ Mor Anta Sali waxoon sëñ Soxna Jaara maam Cheikh Ibra Fall ko firndeel moo ni jàkk sëñ Touba ñu ko booru doon xareloo génn góor dootu ñibbi du nu dëpp du nu daaw du nu daay du nu dellu ginnaaw looloo koy maye jëf ju baax mooy maye lu baax yàlla nee na ci alxuraan diggante góor ak jigéen séeru bu wutee def lu baax ma fay la bokku ci dëgg la de jigéen góor a koy yilif waaye la mu yàgg-yàgg ci àdduna def lu baax yàlla fay la yàlla xàmmewu ci góor ak jigéen ku def lu baax yàlla fay la wa man ya'mal saalihan man ya'mal min as-saalihati min zakarin aw unsaa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluuna soxna jaara damaa jëlee digganteem ak borom këram waaye sëñ Touba nee na soxna jaara rek ma mën a ñax nee na kenn mënu maa ñax xam nga luy ñax mooy maa la tax a def nangam maa la tax a am nangam maa la tax a mel nangam sëñ Touba nee na man sama ndey rek ma mën a ñax ndax moom rek ma defal loo xam ne mënu ma ko fay ku dul moom rek loo ma lebal fay naa la ko ba wis la ko ndax ñaar rek a fi nekk sëñ Touba ko wax sëñ Touba nee na ku am foo ma féete la fépp ak ku ma féetewul fenn te ma féete la fépp waaye sama ndey nag moo ma mën a ñax ndax damaa xam ba ma kenn xamul te suturaal ma teral ma yiir ma ba kenn xamuma te bu ma teeloon a wane rek yàlla mën koo tàqaleeg man waaye sëñ Tuubaa teel naa wax ak yaayam ku teel a wax ak moom la daanaka ba mu lu yées ñetti weer ci àdduna ba mu ko amee rek la tàmbali bu wéeteeg soxna si bu ko ne soxna si mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbaa xam nga ni nangam bugguma ko mu ne ko duma la ko def de mbaa xam nga ni nangam bugguma ko mu ne ko duma la ko def te musu koo wax baayam jaar nag moom ci ay barab yu jafe-jafe yu méttee métti waaye soxna si doonoon ku dëgër ku mën a nëbb secret dara musu koo jaaxal ci sëñ Touba ba mu wax ko kenn baagam sax mas naa tabbi fekk mu boot sëñ Touba ci ginnaawam muy rocc teen baag bi tabbi sëñ Touba di ko soxna si mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax su ma la délee baag bi dëgg ma suturaal mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko wàcce ma mu wàcce ko te booba soxna si booba sëñ bi foofu war rek yaxoon day nàmp mu yoor loxoom ci biir teen bi loxo bi di dem ba ca mu jukki ko jox ko mu sotti ca ba dab ya fees baag bi jeexul mu ne ko bootaat ma te dem ci kër gi ak yeneen musu koo wax kenn kooku mooy sëñ Touba kooku mooy ndeyam ji soxna Jaara te soxna Jaara yàgg naa xam sëñ Touba ndax ba mu ànd ak moom loolu ñuy wax jël sunuy nopp ba mu ko yëgee ni mi ngi ànd ak dara la ko sawar a noppee lakk nga xam ne lu taal yaa ngi bu ca dugalee loxoom taal du lakk lu mu ñu bax bu ca dugalee loxoom du ko yëg ngir xam ne ni am na ku mu àndal te musu koo wax kenn kookoy sëñ Touba soxna si di ko suturaal di ko yërëm di ko muñal di ko defal ba mu am ak moom fukki at ci àdduna soxna Jaara amul moroom ndax boo xoolee li ma la wax fam ganee àdduna ak fi mu tàmbalee liggéey ak sëñ Touba mii rakkam ji fi mu ganee àdduna mu maa Abdoulaye faatoo fa ba mu fa jógee dem Saalum diir bu gàtt la fa am jóge fa dem Poroxaan yàlla moom ko fa périple boobu
soxna jaara ñeenti doom yi mu am kenn bokku ci ak morom fu ñu leen denc. maam Habibullahi ma nga xuru Mbakke, maam Mor Jaara taawam ba ma nga musoo ba ca Mbakke, Cheikh Ahmadou Ba Khadim ma nga ca dëkkam mbee ca bopp ca biir jubaay boppam ja. soxna Faati Mbakke ma nga xam ne moo doon seeru jigéen dafa tawatoon dafa dem dafa disparaître, rakki sëñ Touba la. maam Cheikh Anta bëggoon na ca sonn di ko wëri sëñ Touba di ko Cheikh mu ne ko Mbakke mu ne ko sama borom xamal na Faatimatu dundatul kooku disparaître. moom seen ndey maam Jaara ma nga ca Njombaato te presque anglais ba fa Poroxaan nekk. xam nga ni Poroxaan ba léegi si dafa leen bokkul Sénégal. jenn jigéen joo xam ne ji fanweeri at ak ñett nga am ci àdduna sa dund gépp fa nga tàmbalee ba fi nga yem fanweeri at ak ñett la nga def fi lu góor ñuy def ba am cërub góor am fi lu góor jigéen ñi def ba am lu jenn jigéen amul. góor ñi lu ñu am sa dëkku bopp, sa jumaay bopp, sa barabu bopp, sa marché bopp, saw tur, sa jëmm rek nga nekk rassembleur. aw nit di daje say tur ba nëgëri sii may waxe yéen soxna Jaara am na 159 ans ci biir suuf, téeméeri at am na ko ci biir suuf ak juróom fukki at ak juróom-ñeent. téeméeri at am na ko ci biir suuf ak juróom fukki at ak juróom-ñeent. 1833 la gën a àdduna 1866 la génn àdduna noo ngi ci 2025 muy 159 ans jour pour jour. te ba nëgëri sii jigéen ñi juddu ci Sénégal gii at mu jot bis bu yàlla sàkk maam Jaara ci ëpp turandoo ba bisub tey bii liñ ko tudde ci doom tey tuddewuñ ko ku dul Faatimatu bintul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. kooku jooje jigéen faatuwul dafa fatu. kon nag ku mënul di moom mën a jàpp ci moom te mel ni moom jeex na kenn mënatul mel ni moom. ku mënut a mel ni moom mën koo liggéeyal boo liggéey fu mu nekk nga fekk ko fa. te Serigne Touba nee na ba yowmal xiyaamatee murid saarix yi may dëkkal mooy njirul tekki seeni laxasaay. liggéeyal soxna Jaara mooy liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal ku Serigne Touba gërëm ñépp ko war a liggéeyal. Serigne Touba nee na barabam bee ku fa dem da nga ma fa fekk wala ma fekk la fa. loolu mooy lan mooy du ma fa jóg. Serigne Touba nee na ku liggéeyal Serigne soxna Jaara da nga am ñeenti pay. yàlla dana la fay, rasulullahi dana la fay, man dinaa la fay maa ko war a liggéeyal te soxna Jaara asgor la te am nag pay te dana la fay. ñeenti pay liggéeyal Serigne Touba rek soxna Jaara koy maye. Serigne Touba dafa yéemoon soxna Jaara mbooleem ku ñuy tudd ñooy barkeelu Serigne Touba. waaye soxna Jaara nag Sëñ Touba daan def tawassul ci moom di barkeelu ci moom di ñaan ci dara jaam. loolu it bu ñu ko fàttee ñëpp a xettali koo Serigne Touba waaye Serigne Touba moo daan xettali koo maam Jaara. Cheikh Mahamadou Bachir nee na keroog bi Sëñ Touba di jógee bi mu jógee Ndar fa la makaana zaalika al-yawma rakiban min Ndar fa huwa saa'imun. nee na keroog bi Touba bi jëlee Sëñ Touba Ndar war ko woon di Dakar pour exiler ko Sëñ Touba nee na damaa woor keroog. bisu alxames la xaw ma fu muy dogee ci àdduna ñu dugal ko saxaaru vapeur saxaaru mat saxaar goo xam ne gii gu metti la gu bari bi yëngu la ñu dugal Sëñ Tuubaa fa ñuy dugal fas ya saxaar gi di ànd ak moom di jeex-jeexi wa wasalahu ila Dakar xubaylil xurubi. nee na bi ma yegg si Dakar jant baa ngi bëgg a so. nee na wata fi xëy taxayu li salaati wal futuuri wa sharabi fa isa huwa bi rasul yëpp boo. nee na bi ma tegee sama tànk Dakar ci suufu Dakar rek ñett yi teeg ci man doge ji bëgg a jot waxtu yi dama fàttali boppam bëgg naa fu ma dalloo tuuti bëgg naa fu ma waajal bëgg a doge sama koor gii ndax dog sunal ci koor fu may dogee fu may jullee fu may dalloo tuuti. nee na ab soldaar ne jàll fa isa huwa bi rasulin yatlubuhu ab soldaar ñëw ni ma kaay wuyu. nee na ma topp ci moom fantalaqa bihi ilaa baytin yusta'aazu minhu shadiidu zulmati wal harar. nee na ñu ubbil ma cellule boo xam ni dafa xasaw xunn te tàng jër te lëndëm këriis waaye biti jombaal dafay na ko. kaso boobee ñu ko tëjoon fii ci Dakar en 1995 lii hectares yii ñu jox Serigne Touba mu nekk ci xolum Ndakaaru nga xam ne masaali gii mel na ci Ndakaaru ni bakkan mel ci xarkaru borom nga xam ne lu waay fénati lu waay sàkk lu waay bañ a gis dëkk bii ak jumaa ji da nga ci teg sa bët. loolu fay na ko yu baax yii jëfi coono yi rek koy maye. Sëñ Touba nee na foofee ñu ma dugaloon Rasulullah moo ma fa jëkk a fekk. nee na saar yi alxuraan ma jëkkati saar wu ne ma jàng ma jëlee fi saar wu ne ni ma jàng ma jëlee la fi man leen daawoon ni rabbi bàyyi leen ma sama borom lu ma yàlla digal ma def ko. nee na foofii Rasulullaay fekk na ma fa ni ma Ahmadu lii nga gis téeñ bi la yéen bi dikkagul gisagoo dara yaa am loo bëgg wax ni moom nga bëgg
boo leen bëggee abonné ci compte YouTube bi la di Fallou TV da ngay dem YouTube nga bind Fallou TV maanaam FALO TV mbokk yi boo noppee bësal cloche notification bi féete ak sa loxo ndeyjoor nga bëstu nga mën di topp mbooleem suñuy programme di mën di am bépp vidéo wala direct boo xam ni mi ngi am fii ci Fallou TV.